leeru jamono wal fajri tv mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dalé nak jamm ci xibaaru digg becc gi la ci gëna fess ci bop xibaar yi sénégal syndicat yi bari lol te wuté ñeriñal syndicat ñu bari nak japoné taxawu sañ sañu liggé kat bi way nak tay ji politique jotna ci duggu ñu bari gis né dal lolé mo indi ciopité li ni mel ñu bari né faaw ñu natt syndicat yi ngir xol ña ci am doolé ak ñaka amul ngir xayma limu syndicat yi fi né da nga ci dégg léral yi ak omar kayre ci reportage géopolitique bi yëngu benno bokku yakkar tambalé wuyotul touram la ko soké moy APR ak parti socialiste kaduga donatul ben jaarotu ñu tal danaka ñu bari nak gis né benno ma nga ci ay sukrat bu donon binda fon ñu bari am ñu né ma nga ci morgo badé na ben nopi da nga ci dégg reportage amadou limbay dañ ci toftal ñaarelu xaju xibaari magazine bu information lay don ci 3e étage ak ndey fatou ndjay mbokki bu neski sé ma dëkk fi ci yatal gi leru jamono wal fajri tv mbokki ñu ngi leen di nuyu dalé nak jamm ci xibaari ñu fassiyé nako doré ak tis ñetti doomi adama ñoo ñak seen bakkan ci ap accident go xamantene amna ci RN6 fofé ci diwanu Sédhiou ap camion go xamantene dafa yebone ndar kassé mo danu mo am dal djégo gamu def ba mujjé coursam ci ap pont go xamantene ma nga ci samine ap dekk la gu faré ci diwanu Sédhiou dañ ci dikat inshallah ak suñu natango lamine bayo fofé ci diwan ga Sédhiou lañu bayé ko del swat Dakarou addu ci tolwayu syndicat yi bari lol te wuté ci réew mi am ñu japp né taxawu syndicat wessuul taxawal ligi taxawu ligé kat bi ci walu sañ sañ ci borobu ligé kayam way nak politique jotna ci duggu ba ñu bari gis né dal lim nga jéggi na dayo jotna nak ñu nat syndicat yoyu lay xol kan moy kan ban kan mo ci am doole ak ko amul den ci tewlu reportage Omar Kayre jarignu syndicat modi taxaw ba liggey kat bi daldi am sañ sañam waye nak liñu sétlu jamono ji modi yoon wowo ñu bari ci syndicat yi dañu ko wacc tax sax ba ñenn ñi di xalaat nan ndax syndicat yi jarign lañu amon ñong koy am ba legi buñu sétlo ni ngir liggey kat bi jot sañ sañam nekatul li nga xamne legi mo leen di taxa xex tamit ñu ci xamni dañuy créer parti politique bu def ko yoon pour am yeen poste do motax legi ni bo gisee dafa bari ay syndicat bari nga amna ay ño xamné ño fi doon wax di kaas mais ni gis na len maintenant nek ay ministre nek ay ñëw bokku na ci liñu sétlu ñi nga xamné ñoy jité syndicat yi tay bokku ci yenn parti politique mu di lo xamanteni jurna tamit ay jafé jafé amna syndicat yu bari yo xamné dana am ay parti pour yo xamné ñu nañ jokk lo tamit day créer brain problème naam mom nanguna ni ci biir syndicat yi amna ay jafé jafé téréwul ki nga xamné mo jité FGTS di Sidi Ndiaye gis né ñu bari ci syndicaliste yi ba légui ñoo ngi taxaw ngir liggéey kat bi jot sañ sañam mëno nek responsable FGTS nga bëgg nek responsable ci biir kurel bo xamné dañuy décider question politique lool mom lér na ci ñun motax parfois nit ñi duñu comprendre suñu position ñen amul régime mu fi nek contre ñu benn régime mais aussi andañu ak benn régime bu defé lu bax dañ ko reconnaître am nañ ko sañ sañ reconnaître ko bu defé lu bon bu ñu dina xex dañuy xex loolu ñu koy may moy dañuy nek ay ki distance te def na ne loolu mo ñu gëna permettre ñu nek à l'aise syndicaliste yi taxaway ba ñu taxawé won ak cër biñu leen joxon bala muy ñew faaw ñu amal li nga xamné modi ay élection de représentativité loolu di xalaatu ki nga xamné modi Amadou Ba yoré walum communication ba feulé ci QSEMS du mëna nat ñi xamné ñu am doole ñi xamné amul ba xam nañ syndicat yi existé terrain bi ñam existé wuñ parce que ñu xam nañ am nañ ño xamné am nañ siège comme ni nga ñëw fi am ño xamné am ñu siège am ño xamné am ñu sax militant am ño xamné am ñu sax ñu di cotiser kon bu ñu taxawé né man créna c'est comme aujourd'hui au niveau du Sénégal bu ñu wax parti politique ñaata parti am est ce que ñu ne ngo xam xalaat bi wuté lool ak ki nga xamné modi bu Sidi Ndiaye mi japp né cotisation yi syndicat yi def rek war na tax ñu xam kan moy kan que bu fa am nga sa fichier yo xam nga sa représentativité ci secteur public muy santé muy éducation ku nek am na li ngi nan cotisation sociale check off dañ koy retirer mais buñu defé enquête ñu tek ci table ji ku nek li nga am fofu man nañ xam mais bon da nga élection dafa melni dafa am ñom ni bokkuñ ci syndicat da nga bëgg ñoo ñu voter la ngay def ay campagne est ce que lolu ban ki lo ci sen bu xamé won len lolu ci sen taxaway ak senuk farlu ci liggey kat bi daldi jot ay akam selu gi modi syndicat yu bari ci Senegal legi dañu wacc yoon wowo buñu fateliko ñen ñi fi nekkon xex jaayante ba liggey kat bi di am taxaway bu mak ci rew mi lolu nak
sa su nek muy gën di wañéku tax ba légui liggéey kat bi di xalaat kan moko wara téwal kan moko wara téwal don laaj bu sampu ci reportage Omar Kayré ci noné lañu bayé ko Dakar wutali diwanu Ndar Guedje Maray ab dekk la gu faré ci walo jafé jafé dekk ba nak di ñakum ndox gu tarné ndox bañ fay jëfëndiko sellul neexul benn yoon jural leen jafé jafé ci walu wër gu yaram bokku na ci benen jafé jafé gañ fay dundu di ñakum CM ñu koy sakku ci kilifa yi ak courant fofé ci Maray dañ ci téwlu Xamdou Fall mayor sen kaddu aduna ci micro Gabriel Barbier barna fi li nga xamni mi ngi fi wa dox nga wa dox dox nga xamni ñofi ne danaka ño bokk ben fièvre bi diko joy toujours li ci ñeek moy ndox ba nga xamni danaka buñ ko fi de nan toujours mëna fi faral di indil ay fièvre yi nga xamni liñu wax bi dal jos ndax ndox mi ci bopam mo neex to nan ya nga deg def ñu sonal trop buñu ko nané suñu xalé yi danaka dir bu daw liñu dekk toujours ñaaral bi moy sunu problème santé danaka problème bu ci sunu mam la won ba sunu bay ba ñun ñi tabarka bay sunu pour sunu dom nakam ñu tor nak ñu diko joy nak toujours te diko wax toujours xena tay la war fi ñew fi ñu war wax li nga xamni mo fi nek li nga xamni yag nañ ko diko joy ya nga rek te musu ñu gis len li nga xamni savara la ci ndax lolu mën fi deñ ñettal bi moy dañu yor ben centre ba nga xamni centre eczema la depuis xawma presque 10 ans ngi ni mais taxul ñu am CM fi ci dox ci gox gi parce que fi xamni semi fa la nek dafa sori gox gi danaka mën na wax ni témer yi nga xamni war nañu def nañu sen examen ba jall juroom ñaar fi yépp ay jigéen lañu doon juroom ñaar fukki mais kan nangul ji sa doom di koy yëbbu fu sori yaa ngi def parce que am def sa xel dafa am lu muy bañ yaa ngi def boo demee sa doom di na noonu lay dundee yaa ngi def nga tee sa doom su defee doom yu góor ñooy jàngi yi jigéen yi ñett ba ñeent di sees yépp dañu def du chemin ñu def dara jafé jafé tambalé fenc ci géopolitique bi digënté APR ak parti socialiste ñom ñaar sékk benn bokk yakkar am ñu né benn bokk yakkar légui mu doon les bonnes lipone bu doonon ab mbinda fon ñu né ma ngay sukurat am ñu né det ma nga ca bir morgu ba Amadou Limbay amal la ci reportage coalition benno bokku yakar bu doné mbinda fon la mu ngi ci sukurata dé donga ko déssé du samay kaddu Babacar Diop mo xamlé nu ni mel ndaw socialiste bi yokku ci xarmi karaw xamlé na né PS dina am candidat ci élection jitu réew yi ñu dëgmal ñun japp nañ né wax dëgg yalla jotna parti socialiste xolaat bopam xoxat militant yi ñu xamni benno bokku yakar man nga ni bu doon nit la man japp naan fim toni ma nga ci morgo ba lañ ñu xaar ko ñu sul ko do nga dess ma nga ci morgo ba li ñu war moy ñu taxaw am fulla am fayda am fit ñu taxawal coalition bu bes ak ñi ci bëgg and ak ñun pour que Sénégal jafé jafé yi ñu nek ñu genn leen baragay di kenn ci wa APR mi xam le nan PS manu xamone woni na mu ngi sako ci kangamu parti bobu ñu léral sen taxaway ci bir benno bokku yaakar fin tol di mom au niveau du parti socialiste il y a un problème de loyauté parti socialiste mom jappu na ni semaine yi ak mois yi di ñew il faut que ñu jël décision bu lèr nañ jël résolution wax li Moustapha Niass wax ne Macky Sall moy nek sen candidat buñ mën ta wax lolu nañ genn coalition bi ñu continue liggéey kenn ku ñoro wal jamm kenn ku nekk utali bayali bayam bu ñu yaakaare nak ni ñoom fiñ tol ni parti socialiste organisé wu na ba mën naa jiitu APR ak yeneen membre coalition bi jàpp naa ni dañuy nax seen bopp parce que nañ waxante dëgg ñun ñëpp ay Sénégal lañ parti socialiste ci région yi Sénégal yi am na région yoo xam ne boo fa demee amatut parti socialiste APR ak PS bu doon tile see la léegi mu tas ndax kat xase bi ak xaxarante bi mu ngi mel ni tuleeg màlle ci ñaari parti yooyu nga xamante ne bés bu yàlla sàkk ñu tamante ñu ngi koy jaajëfal Amadou Limbay leneen lu fës ci jamono ji di gaz yi nga xamante ne faral di explosé ci kër yi loolee nag yàggul dara jot nañ ko nemmeeku ca jàmmagen sikam baw ñetti doomi aadama ñoo fa jot a faatu am ñu ne ñàkkum karange gi feeñ ci gaz yooyu ci bekk yeeg li ni mel ña ca des gis ne nag xale ya ñu yebal ñuy taal gaz yi faral di jur musiba ci njaboot gi dañ ci teewlu reportage Mouhamadou Naziru Thiam lakk ak gaz mu nekk loo xam ne lu nemmeeku la fan yi bokk na ci li ko waral mooy ñàkk farlu ak tayal goo xam ne waajur yi dëkkee neen ko ba tax sax ñu yónni seen i doom ngir ñu taal yóole gaz xale yi dañ koy causé parce que parfois dañuy jël almet di jéem a taal gaz yi wala ñu ubbi ko soo ñëwee taal mu explosé sama doom sax mus naa lakk ci gaz
kanamam parce que dañu xalé dañu tal gaz mu ñew benen moromam ñew tal almet bi affaire bi xaw lakko ni flambe ni mu joggé bu baax ci lako laké télé dañuy jël xalé jox ko almet na nga demal tal xam nga xalé amul experience bobu quoi pour tal gaz amul ba tok jigen buñu togué ba paré ubi gaz wala ñu faté ko Ousmane Gueye mom limu gis ci lakka gaz yoy mo né ay bèg yu bon rek moko waral ba affaire explosion yi ci dégg la commencé quoi si waw nay xol dégg bu baax ndax chinois la ci bok defa di nga sér sax ba yagan sér na fekk mi ngi perdre souf yoy yeb defo bèg la quoi ñom nénéne lepp lu ci mën di am moy né wajuri am nañ ci responsabilité ci lakk yoy nga xamné gaz yi dañ koy waral am nañ ci part responsabilité kay parce que war nañu xol sen dom yi ak la plupart ñu vérifier gaz yi ba xam c'est fermé ou pas ñaka farlu wajuri wala bèg yu bon lepp lu ci mën di am moy né lakk gaz luñ sélu la fan yi ba wara sax ñu bari di ci ñak sen bakkan wala di ci am gañu yu metti ñu ngi koy jajeufal Mohamadou Naziru Thiam yema fuñu jéxalé xibaaru digg becc gi ci wal fajri lu nuyo tagato jotna ci xibaar di jajeufal Jaratou Penda Diallo Gueye mi newon ci machine bi réalisation xibaari Ousmane Sène mbokki bu neski sé ñu so bok yeen ci ñaarelu xaju xibaari dañu dem ci 3e étage fekk fa Ndey Fatou Ndiaye Ndey Fatou Lengue Yangok ñi yendok jamm bop mbok yi dalen ak jamm ci sen ñaarelu xaju xibaar yi ci wal fajri dañu koy doore nak ak xibaaru bitim rew li ci gëna fess tay nga xamne suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñu ko bayyi ci lolu mu di Madagascar la fa xew jiti rew mi nak dafa melni ñi di député yi dañ ko fa bëgg tekki ndomboy tankam def nañu sax ay jéego ngir mu joggé fa ci bop rew ma gis nañu dal né xarañul benn yoon ci liñ ko doon xaaré fukki wër ak juroom ñett manam atta gën walu gannaaw bañu ko téggé ci bop rew ba waral nak ñuy sakku dal ci mom mu joggé fa li ci dess nak modi dañuy tënku ci conseil constitutionnel ba nekk ci Madagascar lan la ci tekki gor gui Samba Ndiaye mo ñu nafaral li nga xamné modi xibaari bitim rew yi ñu téw tambale xibaar yi bitim rew yi ak rewum Madagascar ci rew momu nak ñi nga xamanteni ñoy ndaw rew mi daal di nañu jël ab dogal ne dañuy dakk ki nga xamanteni moy njitu rew ma gannaaw ba nga xamanteni nak amna lu tollok fukki wër ak juroom ñett ci bopu rew ma mom nak gannaaw ba nga xamanteni fal nañu ko ci anam yu mengo ak yoon nak député yoyu dañu gis ne kat président bi mënul yoré réew mi kaddu gu mujj nak ngir deugal bobule danel nak mu ngi dess ci cour constitutionnel bi nga xamanteni war nañu ci addu lu tolok témèr ak ñaar fukk ak ben ndaw réew mi nak daari nañu woté ngir danel président bobu nonu ñent ñom anduñu ci ci lu tolok témèr ak juroom fukk ak ben député yu nga xamanteni ño nekk ci assemblée nationale bu réewu Madagascar ci réewu Suisse lañu daldi dem gannaaw ba nga xamanteni nak FBI daldi na dal ci kaw FIFA liko waral nak modi ne dañu ndorsu ne ñenn ci kilifa yi kurel gogu kat dañ lañ guerre gogu nak ndorsu nañu ne amna ci anam yi nga xamanteni mom lañu joxe yenn réew yi ñu wara organiser coupe du monde bi rawat dina sax bu wara am ci 2022 dañu jox ko réewum Qatar suñu sukkandiko ci l'office fédéral de la justice bi nga xamanteni mo nek ci réewum Suisse nak lu tollo juroom ben ci njitu FIFA yoy non nak tek nañ len loxo lata ñu len di jël yobul len ci rewum Amerika ngir ñu atel len fofu wante ba legi rek suñu sukkandiko ci yene kay bi di New York Times tumalu guerre yoy nak ñu tek ci ndoddu yenn dirigeant yu FIFA yi mu ngi am ñaar fukki at ci ginaaw jafé jafé yoy nak mu ngi am ci FIFA gannaaw ba nga xamanteni nak kurel gi warna amal ndajem bu gëna mak ci at bi ci njeexitu semaine bi ñu nekk ci bande de Gaza nak
ay songu le ki di armée bu Israël amal fofu nonu dimale ko ci dekk waya wante suñu sukkandeko ci xibaari nak amul kenn ku fi ñak bakanam wala kenn ku nga xamanteni jotna fi am ay gañu gañu ciong yoy nak mu ngi am gannaaw ba nga xamanteni amon lañu ay tiru roquette jëmele ko ci Israël mu melni nak Israël day amal ay fayu rek jëmele ko ci bande de Gaza bobu nak Israël nak daldi ñott ne tiru roquette yoy non nak ñuko amal lolul ñenn lulul ñi nga xamanteni ño bokku ci jihad islamique wante nak Israël ba legi amal na ay artu jëmele ko ci parti bi nga xamanteni modi Hamas ci jamono yi ñu nek kuy dox ci mbeddu Dakar yi wala ci biir rew mi faaw nga motandiku ñi nga xamantene ño nek ci ay moto ndax dañuy faral di keuf ay sac di ci jël ay alalu sénégalais yo xamné defu ñu yegu ñu ci ñu li ci gëna reuy kawtef mu di aljuma bi ñu genn ci kanamu Ora Bank nak def ko tu ñawtef yoy du dugg ci ay moto dañu fa fokkarti copar bu takku ci ño xamantene ay cambiste lañ waral nak askanu Dakar bi ñu wacce ngir lañ leen ci seen xalaat ñom dañuy wote wëllu way itam bëgg nañ képp kuy dox ci mbedd yi nga fagandiku fagaru bu baax ngir mëna saytu sa karangé gëstup bës bi la kiñu ko defal di Fatoumata Sey dañ ci wara bayyi xel tamit ci amna lo xamné nit ñi ñokoy def wax ci benn la sa su nek ngay ñaaw ndoxtu di ax sa bop rek mo la mëna muccélé ci satch mu metti mi nga xamanté dañ koy def sax ci bëccug ndar kam satch mo xamanteni nak legui nit ñukoy def dañuy yexse ay moto taxna ba dekk bi saasu nek ñakum karanga gi di gëna bari ngay yew amo liggey amo liggey xamo fi nga war jëm des fois situation dalay oblige nga def yenn nga xamanteni bu ko def dal waaw ci ñu bari ñu yor ay moto ñi profito ci xalé jigeen yi yor ngay gis des fois ngay gis ay sac ay kayu sac yu bari ay wala kep citoyen bala moy dox ci tali bi dafa wara jël matuwayam jël responsabilité xol lu muy def pour baña am genre problème yoy quoi problème fekk ko wa ci li nga xamanteni nak mom mo soxal sac mujj mi ñu gis ci aljuma ji wessu rek ci wetu Ora Bank ñen ñi di yaakar ne bank yi dañoo wara yokku karange gi ngir mëna aar ñi nga xamne ñoo fay ñew bank yi amuñu sécurité bank bo xamne amul sécurité ce client di ñew di retirer xaliss da nga wara veiller ci ñom quoi nga veiller ci leur sécurité mais retirer somme bo xamne 250 000 après do len xol do xol ndax amna ko xamne mu ngi len distribuer wala lu ñu mel mais do len surveiller après ñu jël seen xaliss xam nga lolu c'est une perte aussi sax mu metti mi nak ñi gis ko rawati na sax ñuy def di jex ay moto nek nak lo xamanteni da fay gën di bari sa su nek fi ci Sénégal nit ñi nak jamono ji jaxla nañ ba tax nañ yaakar ci ñi nga xamne ñom ñoy njit yi ñu gëna seytu wat ñoñe nga xamanteni ñom ñoy dawal moto yi fu mu ne ni moto yu nek lañuy gis amuñu immatriculation amuñu papier dañ leen bayyi nonu rek ñuy dugg ko genn ci nu mu leen nexé lepp leer na Fatoumata Sey waye duñu la bayyi nga noppalu ndax lu jëm ci xibaaru Tchada yow yañu ko defal ci alarba gi ni ngi koy defé ay bëss bu nekk bi leer nak ñu xol wara saytu way itam xam li jëm ci ndëpp nak képp kuy lebu xam nga ko do ci sori dama leen di bayyi ak Fatoumata Sey mu dikkat ci ak ñun Assalamualaikum tay ji nak xibaar yu jot ngeen walum Tchada da fay dem doxantu ba fa nga xamanteni mom moy ci lebu yi daldi xol nak ñom li nga xamne moy seen aada ak ciosan bokku na ci li nga xamanteni moy ndep lebu yi luñu fonk lool la amna sax jafé jafé ndax mu ngi wañeku dank nank waye téewul ñen ñu ñom ñu ngi ci moy batay té na duñ ko bayyi ndax amna ngeen ñu sa gis ngir nak wonale len ak ndep ak it li ci aaje wo tok len setan li nga xamanteni mom la len ci utari ji won lepp nak nek na lo xamanteni day fac jinne crap ci rebu yi e ko xamanteni dafa am jafé jafé bop amna li ñuy wowe touru wala sampu tourum dekk mi ngay wax touru la borom dekk bi dafa am lumu lajjon mamam mu di ko def xam nga jamono dafa neexu
waye bu ko ne yeme ci la nga mom rek gamma de dawo da fam fu mu ci saxnu muy katam sam do na jajj fam ni ko mën ak ni ko mën ci saxnu amna fu mu fekk bax muy wona bu amé sambam goné jagn wi avant lolu ndek daw ñing ko nday ñing ko jëlé won en 1934 del ko bi fi ministère de l'intérieur nek actuellement inne ko samp depuis 1934 ba légui nday yaangi fi kene mësu ko fi jëlé ki di def ndëpp dafa am solen bo xamanteni mom rek ko mom day faral di tak ay téré fi yu konko ko yene yu ñuy mel ay bejjin bo xamanteni sax nit ko ko xol dem nga ragal dina jorit li nga xamne ab xeyt la ci loxam li di walum nak xarfa xufa yi lu am la ci buñu defar lol nga xamanteni mom moy ndëpp dina ji def dang koy def waay nak waye tam ciosan la waye tam ciosan la dama la wax ni rabbi day mel day nga samp dal sa nop muy way ngay deg yo tam jek jek rek yu xoy sa way waaw ñene buñu woyé sen way teug ñu daan mën ngay rombay dem yamo ñu woy sa way nga daan wala nga nek sa kër à des mètres à des dizaines de mètres des centaines de mètres ñu nek fi de way sa teug sa woy sa way teug sa kaw la lay fekk sa kama jena bi de de fusance façon bare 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 ño xamne dañuy xex am ño xamne fu la fekk nga taxaw ñu yanu la jinné jël la du mom nga ci gis magat mu ñor xom te bu duggé ci gëw bu nga dé du bi mag te bu dox dang koy téy ku ko deug lu ya xam way ñun ñi ka xam deug nañu ko ndax dang ko dund ndep nak ab histoire la bu yaatu ci ñi nga xamanteni ñom ñoy debu yi di fajj nak lu bari bari jurom ñaar yi mbir mo am ci ndep amna li di bekkatu amna li di ngomar amna nat amna yit li nga xamanteni mo moy nomination bi fofé nak et c'est le nit ki di xaré dadi daanu boole ka ki yuxu wax ru rabam akit fecc ba nga xamanteni mom lañ koy feccal niki bu febaré rabbi moy xam la mo koy laaj niki mën nga ko fay mën na febar nga fajj ci ganar wala nga fajj ko ci bey xar lañ nak ni ki mëna laaj teug ki mëna baña laaj teug ça dépend ku ne ak la sa rab laaj nga defal ko ci saano ko rek sunu mam dañu ñew rek di gor garab yi kër jinné di xex jinné di dekk ak ñom ci kër yi di leen dekk amna ci ño xamna sax jinné duggu na seen kër ba am fay do ñu am sub mami jinné da nga defal ko mu neex rek nga gis jinné ji ma ngi nekk do nonu de ndek daawul day fekk ay setu ndep nak day andak am teuga kam fecc waye teugum gogou bokulak yenen teug yi buñuy wax ci teug sax dañuy daldi duggu ci li nga xamanteni mom lañu soxna ci di wax ndax amna ño xamanteni ñu rañé rañ ci walum teug ci Sénégal di famé sañ sañ ñoñé nga xamné la daawur dalen tamu won wa kër sañ sañi bërem geey ñom bu na mbass bi ndax ñom neena dañu dem teggi gumbé bay ñibisi da daawur génné ci wër ilo serpent né ko bakkam mu na mbass bakk mu né ko fayma mu tibb ciéré jabaram di tay ciéré ci ilo serpent nda daawur tibb ci ciéré ji talal ko né ko bu na mbass bakkam kay maqsuusal gey kay maqsuusal mom la ni wotante ñom ci ni wa kar sek sek birum bi ñom bu len neexon xëccu ndak daawul kenn ko xëccu cérémonie ndëpp nak luñu rañé won la ci giruk le bugi waye jamono ji dafa melni ñi nga xamanteni ñom ñoo mujjé ñew dañoo tambali di ko neexal ñi gëna mak nak di len artu ndax bu dé baye dañ ko gannaaw dina len jural jafé jafé yu metti metti ñay nak amna luñu ciëro ñay yobbu touruma geej amna ñukoy yayo té ndëk daawur du sumbu juun gi rek bako yoré saw nak rek ñew ci xéré ray tour fa daret ak so dem ci on né ndëk daawur kilifa la mbokk yi leen fi amon tay ji ci walum tiada yene won len ko don len ko jéggé yaakaar naane nak deug lu ngeen ko bu baax amna lu ngeen ci jëlé di len jox nak dig dajé balen alarba lata lolu ma len di ñaanal borom bi laq len fu yaq yegul Fatou Mat
te sey deglu nañ japp nañ te dañ jëfé li nga xamné mom nga ñu sass gënuk xibaar yi di docteur Rama Diallo Tall xam xamam mat ci walum sociologie rawatina ci tout tank yi ci waxtanam ak gor gui Samba Ndiaye dikkat na ci lan mo waral yenn doxalin ak nekkin waye itam melokan wi nga xamné gis nañ ko ci bir askan wi te muccul ayib wala sax gënul li ka waral mu ci dikkat ak ñun waye itam soñu ñepp ngir ñu fexé ba delu wat ci ciosan ndax japp nañu né buñ ci delo rek lepp lu rafet lu ci jikko yi dañ ko raxas ba mu sét docteur Rama Diallo Tall limu waxtane ak gor gui Samba Ndiaye mamay len ngeen tewlu ko ma fatale na ñu ngi dalal ki nga xamanteni moy Rama Diallo Tall madame Sen mom nak doctorante la en sociologie te spécialisé wu ci li nga xamanteni dal mo soxal tout tank yi alors madame tay dañuy wax ci li nga xamanteni mo nekkonu soklu suñu société manam mo lalon suñu société suñu rew moy jikko yu bax ak jëfin yi nga xamanteni jëfin yu bax la te ñu donné won ko ci mam yi jëfin yoyu nonu melni légui ni day naxsay parce que ci kër yi gis nañu né nekkin bi déméwul nonu ci bureau yi aussi ligé nekkin bi déméwul même ci mbéd mi aussi nit ñi ñuy comporté wo donc nekkul comportement bi nga xamanteni comportement bu gën la alors lolu nonu yow en tant que sociologue manam ki nga xamanteni xélam day macc ci ñu askan bi nekké et tout donc sokoy jangat alors nan nga koy expliquer un peu légi suñu société bi dafa am ay soppeku ci walu kom kom ak walu doxilunu doomu adama légi doxilun lolu liko indi moy ay crise des valeurs c'est-à-dire comporte suñu liñu mami bayyi won yoy yep légi amatul dañuy copier timit yu béré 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 wa bitim rew manam tuba bi dafa am aussi li ñuy wax moral li ñuy wax éthique loolu yëpp amatul léegi ba pare aussi dafa am frustration ñi nga xam ne dañu naan que ñoom dañu war a am par force te fekkee ne amuñu dafay am benn genre frustration bi nga xam ne tout le temps dañ koy nekk di wane moo tax ñuy am yenn comportement yi nga xam ne baaxul si suñu société te comportement yooyu mun na indi ay conséquences wala ay gàllankoor si dunduñu nit ki askan wi si biir njaboot gi et surtout si nga xam ne si ki nga xam ne du tànk la parce que moom tamit dafay bëgg di copier li muy gisi société bi li muy gisi nit ñi di def moom lay bëgg tout le temps di reproduire alors que comportement yooyu mun na bañ a baax. voilà ci tout tànk yooyu sax la ñuy wax un peu est ce que mun nañu yaakaar que ne suñu defee li ñu war a def si ñoom maanaam éducation yar bi nga xamante ni war nañ leen yar donc mun nañ yaakaar ëllëg que ne tendance dina renverser wu maanaam jikko yu baax yooyu noonu dinañ ñëwaat même su fekkente ne sax mag ñi ba léegi nii nu ñuy comporté woo maanaam nañuy doxaline ci biti ak ci biir kër yi aussi nekkul doxalin bu gën. effectivement parce que li ñu gis lu bëri mooy le matin bu ñu xëyee suba gi ñëppay dem ci kër gi parents yi waajur yi dañuy dem liggéey yi ñii dañuy dem liggéey yi mag ñi dañuy dem jàngi ku si nekk daa am nga loo war a def nga ku si nekk da ngay bërsa waar pour am loo indi ci biir kër gi léegi bu ko defee noonu bu amee ki nga xam ne moytu tànk bi dootu amati kenn ku ko yar dootu amati kenn ku ko wax ne ko li ngay def nii baax na li ngay kii nii baax na te ba pare li ñuy gën a gis surtout fii si réewu taax yi mooy phénomène appartement bi mooy dem ba indi que xale bi du gis du gis maam du gis bàjjen du gis kenn ku nga xam ne war na koo ne ah yoon bi nga jël kat baaxul yoon bi moo baax parce que kan lay gis yaayam lay gis ak papaam ak bon bi nga xam ne moom moo ci kër gi te loolu yëpp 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 day gàllankooru éducation bu tout tànk bi. tout tànk boobu noonu sax mun nañu wax ne donc temps bu bari ci école yi la koy passé parce que gis nañu ne léegi nii case des tout petits wala boog jardin wala crèche sax am na donc soo nekkee tout tànk rek lañ lay yóbbu foofu noonu presque temps bu bari sa parents yi suñu demee si bureau yi liggéey yi et tout yow yaa ngi nekk foofu noonu ak ki nga xamante ni moo lay jàngal est ce que jàngalekat boobu noonu aussi nga xamante ni bu njëkk en plus mu nekk jàngalekat da nekkoon aussi yarkat est ce que jotul aussi jàngalekat boobu kat ñu joxoon ko cër bu ñu ko joxoon bu njëkk ba ngir mu mun a inculquer ay valeurs tout tànk yi.
Am nga actuellement ni suñu réew dafa def dafa am politique développement intégré de la petite enfance. Développement intégré de la petite enfance bobu mu ngi né de 0 à 6 ans. Légui xalé bi da ngay gis avant muy am 3 ans sax dañ koy envoyer mu dem jangi, mu dem ci école ba. Même féké jangul dara, mais maître ba fa nek dina ko jangal lan moy aduna, lan moy socialisation ak yenen nak yenen nak yenen. Légui su féké né que c'est bu ñëk ba maître bobu nek fofu non éducateur la won dafa don yar xalé bi inculquer ay valeurs ba da nga don gi suñu papa yi ak suñu yaay sa da nga nan ah man de maître bi ma don jangal kat moma jangal li moma jangal lele mais légui da ngay gis né que maître bobu même bu doré xalé bi sax parent bi da fay dem porter ko plainte wajur bi wala bok mu ne ko sama dom bu ko lalati légui mbedd bi timit ku gis ben xalé bu def dara sa dang koy bay non ba dang koy bay ci lu ko neex parce que yaangi nan suma ko doré papa wala yam dina am lu ma wax légui lolou yépp c'est des ki nga xamné ay ay aspect yi nga xamné du jekkal dundinu xalé bi ci bir askan wi alors que lolou yépp ku ci nek war nga mëna bay sawar ci comportement xalé mais dégg na ñi wax nan dundu tank dundu jéxul donc yaakar wolu jéx mais est-ce que jamono ji suñu sukkandiko ci li nga wax nga xamanteni parents yi démissioné nañu yaratuñu sen doomi wala amatuñu temps yar sen doomi maître jangale kat yi nga xam ñoy nekk ci école yi aussi donc amatuñu droit sax door xalé yi amatuñu droit yar len alors ñu nekk ci mbedd bi aussi wala suñu guiné ci mbedd bi ñuy tassel amuñu aussi sañ sañu corriger len suñu défé naka sulu nonu est-ce que kon mënuñu wax né mbir mi so moytul day gëna day war wa mbir mi da fay gëna day war mais bu dundu jéxul yaakar du jeex xeyna bok buñu bëti ñëpp mu défé sen loxo c'est-à-dire suma né ñëpp def sen loxo on va commencer par nos autorités état bi bu ci défé loxo famille bi aussi gëna renforcer lien yi école bi aussi ñu jokk gëddam je pense que situation bi dina renverser surtout si nga xamné moy xalé bi parce que lan ñi gis xalé bi tout le temps mom sax bo xolé mu ngi gëna passer du temps ci école bi ci école bi lay gëna nek légui mu féké né école bi na dafa démissionné mom timit alors que ci kër ga timit parent bi démissionné ah kon na fan la xalé bi jëf mais état bobu est-ce que yow gis nga né amna volonté un peu ci yar aussi c'est vrai que responsabilité yi c'est partagé mais état bi aussi amna ci tiér donc est-ce que gis nga né état bi tiér bi nga xamanteni war nako mu ngi koy def ouais. Parce qu'il y a trop de laxisme, on parle tout le temps de laxisme manam. Donc affaire de yamaneex, kou nek day def yamaneex te vraiment loi yi nga xamanteni dañ ko def kuko jël gaté ñu jaar la ci yoon loi yoy presque duñ ko respecter. Est-ce que aussi état bi nekul lo xamanteni day souxat jëf yu bon yi. Am nga état mom da fi nek pour protéger parce que état bu ñëwé mu ratifier ay loi élaborer ay politique élaborer ay politique publique élaborer ay politique de protection sociale suma né protection sociale moy protection sociale de l'enfant moy li nga xamné moy nek di dimbalé xalé bi mom mo koy protéger mo koy persévérer légui su fekké né état bi dafa def loolu yépp alors que ba tay gisul ben changement man je pense que kon war nañu mo ngi def loolu sax waaw état bi état mu ngi élaborer mais waay loi yi li nga xamné mo ci ki moy li nga xamné mom li ngi gëna nek ñun dikki ñun ñi nga xamne ñu ngi université moy l'applicabilité de ces lois est-ce que loi yi effectivement ñu koy appliquer parce que même loi bu fi ne est-ce que nek ay loi yi nga xamne dañ ko bind yobbu ko assemblée ñu fote ko rek ñu ñoo duggal ko ci biir tiroir ñun li ñi gëna gëstu moy fan la loi yoy toll ak aussi est-ce que loi yi nga xamne ñu ko ki aussi est-ce que ñu koy appliquer xam nga légui na su fekké né loolu dafa am xalé bi aussi ñu élaborer ay politique de protection sociale alors que propre politique de alors que politique de protection sociale yoy nonu amna si yenn gox yi nga xamné respecté wuñu ko ah loolu man je pense que état bi warna ci jël ay mesures et puis surtout mesures yi nga xamné nak mo fi ses moy ay sanctions parce que xalé bi fum nek ni tout tank bi situation dal day na wa waaw day na wa trop trop
doyna war niko docteur Rama Diallo Tall xamale sama natango gor gui Samba Ndiaye bi mu sokkalon waxtana jeme ko ci jema xol jikko yi ak doxalin bi rawatina ci tout tank bi lan la koy jeriñ ci dundam ak it lan lay soxé ci doxalinam ci dundam lepp na gele ko ci mag ñi nga xamne ci seen yi tank rek lay top ñu nara ndar keppal suñu ñaarelu xaju xibaari ak li ci yeglikay ak yenekay yi bokku na ci li ci gëna fess wal fajri quotidien dikatam ñun faran faccel ñu fidel ñu askanu dakaru metit ak fitna way itam choona gi ñu nekké ndax ñakum ndox ñuy wëri ndox fune ci biir mbeddi dakaru yi lenen tamit mu di payoru jangale kat yi ñu dogot dogote dag ko mu merlo len lu jëm ci fat doomu adama viol yi ba ci agression yi tiat ci gi ci biir dakaru lepp nak yene kay ak yegle kay yi dikar nañ ci ak ñun ke ñu ko nafaral di Abdoulaye Bob dalé nak jamm dakaru marnante gisul ndox askan wi doxou tali robinet te xelli wuñu wal fajir koti jend ñu xibar ne ñakum ndox mu tar mom la ay quartier di dundu ci dakaru xaji gudi lañuy jog ngir wëri ndox ay ka dom ci wal fajir koti je ousmane diop ma dekk ci nor foar mer lol la def ndax buga sangu te gisul ndox buga nante gisul ndox ma ngay lacc ci ana ban rew lañu nek ibrahima jeme ak ñakum ndox gamuy dundu ci liberté 6 wax ne capital gu tolli ni dakaru di dundu ñakum ndox mu tar ne jaduul ben yoon ibrahima jeme yokku ci ne li am jafé jafé la gu am gul safara yene kabi di lokoti jenfelu ko ne jafé jafé ci jang mi amagul safara lokoti jend ñu xibar ne nguur gi muccu na jangale kat yi ma ngay nan deretu jangale kat yi ndax xufat na sen payoru wéru me mamadou lamine janté ay kaddom ci bir yene kay bi ma ngay fatali ne yagul dara buñu dakalé sen grève way ma ngay danka fu nguur gi bu fekké ne deltuul ginaaw ci dogal gi ni mel dañu yëngu yëngal wa ki sem ci bir yene kay bi gis ne bilé dogal mun na gal encore examen yene kabi di lasne abdoulaye wat jitu rew ba won delu wat na ca ndol gu metti yene kabi ñu xamal len ci PDS jël na lu tollu ci ñetti juni mètre carré la xapati jaay ca siège PDS ba ne ca veden bu Dakar libération des simirum souf ca peggu aéroport Léopold Sédar Senghor ak nañ fay ci xat ci xaté souf sa def ko dekk way dal di tuxal mur ba fa néwon TADS yegul libération ne ci gogulé aéroport lu tollu ci 26000 mètre carré def ko dekk way Abdoulaye Diouf Sar jaru ñu denk walu tourisme ak mirum transport aérien am ci jaxlé lol ne dina clamer ala xam manam porte plainte contre X yene kabi di enquête des simirum yon ak jafé jafé am ci cour suprême gana dogal bi Mamadou Badio Camara djel jital cour suprême daldi tukhal Fatou Abibatou Diallo ca famu newon soxna sene det bougeoul metre ndax gogule dogal depou lak yon nena ci jitro mi Macky Sall wax yene kabi di lo populaire nañu wax ci lenen digante jitro mi Macky Sall ak jital parti rewmi di Idrissa Seck Serigne Bakay Ndiaye sulina ci mbot di fatali ne Idrissa Seck dafa bëggon jitro mi Macky Sall takaliko ak Abdoul Mbaye takaliko ak Amadou Kane way lamu bëggon mujuta am ci bir yene kabi Idrissa Seck ne Serigne Bakay Ndiaye comme ragal la suma ko attaquer du ko def dolu Idrissa Seck wax ak Serigne Bakay Ndiaye lu defu waxu grand place ne analitax APR ne tek te karal ci digante mak parti socialiste digante mak parti rewmi bu Idrissa Seck yene kabi gis na ci jamono ji jitro mi Macky Sall wet la def ci xex bi ana ku koy xetali yene kabi di l'observateur xus ci tagat yaram ma nga ca terrain ba di ñu leral jafé jafé dox digante Aliou Cissé ak équipe nationale yene kabi di leral ne jafé jafé amna digante Aliou Cissé ak Dame Doy jafé jafé am digante mak Papis Demba Cissé jafé jafé am digante mak Kouyaté ci bir yene kabi jori tudde Aliou Cissé Yaya Diamé bureau Aliou Cissé ñu daldi ko tudde créé wal fajir koti jënd ñu xibar né Aliou Cissé daldi na faté Papis Demba Cissé Moussa Sow Dame Doy ci match Sénégal Burundi yene kabi di stade deggal ko né Aliou Cissé soppi na doxalin ci match Sénégal Burundi ndax Dame Doy Moussa Sow Papis Demba Cissé ak Jafara Sakho ñanga ca Toussia yene kabi di sport des ci gogulé match né yagon na lol ca Toussia mom Amara Babi joru Auxerre Isbak manam bes na ci équipe nationale ganuk yene kabi di suñu lamb di balagay mi gis ne tourandom ballagay de waratula bereek yekini daldi sedene ballagay de dañ ko yak ci lamb ji lenen lam ca yok modi ne ballagay de moy noy nexu euma sen defum ko fek dan rewmi ko ti jene yewulen nopp dalotina pap cheikh diallo mom lañu tumal ci mbirum gor jigen dañ ko betak gor waja tubab la ca festival jazz ba amone ca saint louis ci bir yene kay bi animateur bi di pap cheikh diallo ne du deug ne dina yobbu mbir yi ci yoon li ci
ci kanam rawli geut abdoulaye bob jerejeuf mbok yi don tewlu sen ñaarelu xaju xibaar yi ci wal fajri ñu ngi len di sante di len gëreum di sante di gëreum bu baax ousmane sene alune badara ndjay mam sidi job ci réalisation bi duñu faté madame bay aminta bay ci maquillage bi bu ci kanamé touti ñetti waxtu di ngeen am sen émission jakarlo ak askan wi and ci ak seydina oumar ba bu ñenti waxtu joté sen émission bu mag bobulé di ndiogonal sista tiaba war fe ñew ak équipe am lepp nak ngir bu ngelen ci biir programme yu radio télévision bu wal fajri jammi xel jammi xol ñu ngi len koy ñaanal mbokk yi tay ñaan bokku ak yeen lepp nak ci jappandi wu programme yu wal fajri ja ngeen jëf